لقد غزا 20 بعد 5 فيها وفي 7 بغير لبس قاتل بدر أحد والخندق بني قريظة بني المصطلق وغزوة الطائف مع حنين وضعفها البعوث دون مين وقيل في النضير مع وادي القرى قاتل والغابة أيضا ذكرا. نعم لقد غزا xarena moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi nga xamee ne waxoon na ne bunt bi da ciy leeral ak gàddaayam ak i xareem akuk xajam akuk umra gàddaay gi macha allah yaakaar naa noppi nañ ci leeral nañ ci liñ ci bëggoon a leeral léegi nag xare yi la bëgg a ñëw nii. nee na laqad gaza xare na 20 ñaar fukki xare baada 5 gannaaw juróom muy ñaar fukki xare ak juróom fiiha ci Madina. li gën a wér sax mooy ñaar fukki xare ak juróom-ñaar li gën a wér mooy Madina xare na fa ñaar fukki xare ak juróom-ñaar loolu mooy li gën a wér ci diir ba mu fa nekk noonu rek ci diiru fukki at rek xam nga ne loolu ak njàmbaar dëgg la diiru fukki at nga xare ci ñaar fukki xare ak juróom-ñaar. xare nag buñ ko waxee mooy saa boo xamee ne génn na rek moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàmmaarloo yéefari ngir xeex ngir yëkkati baatub yàlla moo xam xeex jot naa am wala jotta am saa bu génnee rek loolu xare lañ koy tudde waaw nga xam ne génn daal ngir jàmmaarloo yéefari moo ko tax a jug te yónnee wut de moom ci boppam mooy génnal boppam loolu laa wax ne waxtu bu ko defee moom la ñuy tuddee xare moo xam xeex am na ca wala xeex jotu ca am. ñene yooyu nag yoon yi mu ko def buñ ko xoolee ñaar fukk la ak juróom waaye nag wax naa la ne la li gën a wér mooy ñaar fukk la ak juróom-ñaar wa fii sab'in ci juróom-ñaar ci ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu bi ghayri labsi ci dul lënt qaatala xeex na nee na xeex na ci luy tolloog juróom-ñaar ci ñoom waaye li gën a wér mooy ëpp na ko xeex na ci luy toll ci ay fukk aywa nañ tudd yii mu wax ba noppi rek suñu noppee ma wax la yiñ ci yokkaat. badrin ba ci njëkk mooy badr moom laa xilaafa fii moom xeex na ci mooy bi ci gën a siiw mooy bi amoon ci ñaareelu at mi ci gàddaay gi waaw ci lañ njëkk a xeex nekkul ne moo njëkk ci xare yi de am na xare yu ko njëkk waaye nag mooy xare bi xeex njëkk a amee moom badr mooy bi ci gën a siiw. uxudin ak xareb uxud moom ci ñetteelu at mi ci gàddaay gi la. badr mi nga amoon ci weeru koor uxud ca déwén sa ba koor ga dellusiwaatee ba ca kori wa ca tege nga xam ci fukki weer ak ñett lay toll moom ci weeru shawwal la amoon muy weeru kori moom uxud moo metti woon lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne doy na waar daal bokk na ci xare yi ñu ko gën a sonale. wala xandaqi ak xaswatul xandaq ñu koy wax xaswatul ahzab dégg nga xam ne suñ borom mi ngi koy tudd itam ci suratul ahzab. bani qurayzatin ghazwatu bani quraydata moom it ci la bokk dégg nga bokk na ci nga xam ne xeex am na ci. banil mustaliqi ghazwatu banil mustaliq moom it ci la bokk na ci nga xam ne xeex am na ci. wa ghazwatu taifi ak xareb taif dégg nga mooy juróom-benneel bi ma xunayni ak xareb xunayn yépp xeex na ca. wa difuha seenu ful ñoom xare yi albuusu mooy yónnee ya duna may ni ci dul fen bu dee yi nga xam dafa yónnee nag moo xam ñam yónni dañ doon xeex wala xeexuñ loolu moom boo ko xoolee nee na day nekk ci juróom fukk waaye li gën a wér mooy juróom fukk ak juróom benn maanaam wala sax wax jooju noonu naan juróom fukk la kenn waxu ko liñ xam laa bëgg a wax li nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci moo di ne yi nga xam ne dafa yónnee buñ ko xoolee juróom fukk la ak juróom benn juróom fukk ak juróom benn waaw mooy li nga xamee ne moom lañ nettali waaye juróom fukk moom kenn nettaliwu ko xëy na nag dafa neenal luy damm maanaam wane ne yi mu yónnee boo ko xoolee mat na furub lim génnal boppam moom nag dafa mel ne li ñuy tuddee baas ak sariya lépp da koo jàpp muy benn te loolu wuute da cee am ndax baas ak sariya ñoo bokk benn maanaa te mooy lépp loo xam ne rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teewu ca bépp armée boo xam ne bañ àndee bay génn ngir jàmmarloo yéefari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teewu ca moo xam ñooña da leen a yónni ngir ñu jàngale ak xamle lislaam wala boog da leen a xareloo bu mu ci mën di doon des na ko wax baas des na ko wax sariya am nañu teqale daane déedéet bu fekkente ne da leen a yónni
ngir ñu woote jëm ci lislaam ak xamal ñooña lislaam loolu baax lañ koy tudde waaye kenn du ko tudde sariya bu fekkee da leen yónni ngir ñuy xeex nag nga xam digal na leen ñu xeex wala boog xeex am na ca loolu la ñuy tudde sariya am na ñu ko teqalee noonu te loolu nag mooy mashhur loo tax benn waykat wax ne bayna al bu'uthi wa saraya farqu irfanuhu ala al wara yahiqu dégg nga فالبعث ما بعث طه الهادي في الدين مرشدا بلا عناد وبعثه رهطا إلى السرية مقاتلا يدعونه وبعثه رهطا إلى البرية لا بقى مقاتلا يدعونه السرية am na ñu ko teqalee noonu xam nga waxoon na ne ci juróom ñaar la xeex nee na waqiila waxees na ne fi nadiri ci xareb banu nadir ma waadi alqura ak xareb waadi alqura qaatala xeex na wal gaabatu gazwatul gaaba aydan ba tey zikiraatu def na ko nee na ñetti xare yi yëpp itam wax nañ ne xeex na ca nga xam ne boo ko ca boolee day nekk fukk ak benn waaye am na yeneen yu des ba tey te yëpp li gën a wér mooy xeex na ca muy nadir waadi alqura ak gaaba kadalika fatxu Makka xeex jot na faa am muy fukk ak ñaar xam nga juróom-ñaar lañ tuddoon ak ñett yi ñu tuddaat muy fukk dégg nga ak Xaybar ak ñett yi ñu tuddaat muy Nadir Waadil Qura ak Gaaba dégg nga ak Xaybar ci la bokk xeex na ca moom it ak fatxu Makka yooyu yëpp xeex na ca te naazim bi tudd ko dégg nga yooyu yëpp li gën a wér mooy xeex am na ca dégg nga waaw yaakaar naa yii daal mooy yi gën a kii ci yoo xam ne xeex na surtout xaybar moom nga xam ne rey nañ ca juróom-ñeen fukki yahud loolu ëpp naa bañ a tudd waaw ci la bokk ci xare yi gën a am solo la bokk xam naa nag lu aju ci xare yi moom ku ci bëgg lu gën a leer ak lu gën a yaatu da ngay bàyyi xel duruus yi nga xam ne danañ ko def insha allahu taala te bëgg mu yaatu lool ci téere boobu di nazmul ghazawaat te al badawi ash-Shinqiti borom xam Mauritanie boobu di badawi def ko insha allahu taala bu bëgg nañ tasjil bi ñuy def ci Qurratul Absar daal bu noppee bëgg nañ ko caa teg ghazawaat boobu lañ ci bëgg a teg insha allahu taala looloo tax xam na loo tax damaa jaar ci bay di nii rek te nekkuma di la détaayal xare yi muy tudd nii xare bu ci nekk lu ko waral ak nan la demee woon waaye insha allah taala dañ leen koy dig rek ngeen bàyyi ñu ci xel ci téere boobu di nazmul ghazawaat insha allahu taala yàlla nañ ci àgg ak jàmm rek ci suñ borom defal ñu ci tawfiq bañ defe ko ca nam gën a mate ak ca nam gën a awee yoon insha allah